ci audio yi dama bëgg comme li wax tout le temps sénégalais yi am xel laay waxal waxumaat ay taalibe Seydina Ousmane Sonko mu sell mi aka ay proche waxumaat ñooñu ñi may waxal te ñi ngi may dégg ndax li ñu dégg ma mooy gis naa ne beaucoup de gens ñu commencé jël recul quand même di xaar Bercy bi nar a am fële Youssou def na Bercy mais Bercy bu rëy bi tribunal la nar a amee muy procès parce que de quoi il s'agit audio yi ñu ngi koy doogoo publier mais ku nekk fii yàgg nga dégg mais bruit bi yàgg nañ ko dégg ba audio yi amee ñu déglu ko man déglu naa ko dégluwaat naa ko ni ko ñëpp déglu woon Mamour Diallo lañ ne moo ci wax ak Adji Sarr ak ay nit ñu nekk foofu man ban enseignement laa ci tiré. Premièrement et ça c'est ma conviction bien que maa ngi jël précaution langage d'usage pour man voix boobu kooku Mamour Diallo la. c'est bien Mamour Diallo. man dama gëm ne c'est bien Mamour Diallo. donc ay audio yu certifié. man gëm naa ko ba keroog nag ñu am une preuve du contraire mais man gëm naa ne effectivement c'est Mamour Diallo mais. kon kay ñu déglu thèse du complot bi ñuy wax. ci laay ñëw ñu déglu bu baax ñëpp a déglu audio yi li Mamour Diallo wax Mamour Diallo d'abord kenn déggu ko mu tudd benn yoon Sonko benn Mamour Diallo dafa ne papa buy wax ak doomoo ko di wax ne di ko wax na sax loo xam ne ci biir wax ji nee na ko wax na fa ñaar yoo xam ne enseignement yu doy waar nee na ko ki la teg lii la teg ba lii dal la man duma la bàyyi mukk duma la abandonné dinaa la jàppale nangam naa parce que jigéen nga xale nga nangam naa wax na ko loolu wax na ko nee na ko ki la teg lii la teg lii la dal ki la ko teg ba nga nekk ci situation yi et cetera ñëpp yoon nañu ëpp beneen bi nee na ko aji fii nga toll état du Sénégal mënu la jox passeport diplomatique parce que y a un procès xam nga loolu bu ñu taxawee foofu déjà déggoo fa dara loo xam ni ak di dina teesu complot xam nga complot mooy lan ñaar ni ñu combine bëri pour daan kenn déggoo ko fa tudd fa kenn te ñaar yi mu wax yépp benn bi mooy affaire passeport diplomatique bi ak génn pour moo Adji Sarr mu génn man li ma jàpp mooy audio boobu dafa disculper d'abord xaaral ma ñëw il faut nga xam fu ma jëm pour nga mën a dugg li mu disculper lu am solo mooy d'abord cette thèse du complot li ma yàgg wax dama ne et je le maintiens ici yàgg naa ko wax man complot gëmuma ko xam nga laa gëm récupération politique d'abord la personne de Mamour Diallo moo ma may nu ñëw la personne de Mamour Diallo ak Ousmane Sonko kenn ku ne xam ne ne bëggantewuñu Mamour Diallo bu ñu ko dàqee mën nañu jàpp ne lu bëri à cause de affaire de 94 milliards bu mu bokk ak Ousmane Sonko la Mamour Diallo bokk APR Sonko tax na ba mu daanu ñoom ñaar ñu noonoo ku ne fii am nga sa noonu ku ne nag ak li la jaral noonoo lim la jaral boo déggee sa noonu am lu metti lu ko dal nga mën ci profité nga profité ci. loolu laa yàgg wax xaaral ma ñëw il faut faire attention au vocable. complot ak récupération politique xaaral ma ñëw xaaral Chérif xaaral Chérif déglu ma la wax moom laa la wax dama la ne. Sénégal nag affaire récupération politique fii bu ñu wax complot rek mais nañu remonté temps Ablaye Wade. jamonoy jombos jaw ak yooyu jaruma ci revenir sama mbokk la sama cousin la sama mag la te ki mu ko sekkal sama lépp la le ministre Oumar Sarr bu ñu ci accusé woon tout le monde se rappelle loolu bu ñu wax complot dëggantaan loolu xeeta na complot mais lii lu tax ma ni la man damaa bëgg nit ñi di déglu mooy ku la mën a comploter dafa fekk mu xam sa yëf fi ngay jaar fi ngay nangam na man tey Assou Diop Fall ku ko bëgg a comploter xam nga ay yëfam fii lay jaar fii nangam waaye yow boo jógee nga maye sa bopp complot laa ne amu ci récupération politique
moo ci am. Aïssatou loolu nag moom wax dëgg yàlla su opinion la mais opinion. Sénégalais ñi ëpp ci Sénégalais bi audio bi génneeg léegi xel yu bari tey nañu parce que Mamour Diallo lan moo ci yoonam. ci yëfu Adji Sarr ak Sonko te ku ne xam na ne. diggante Mamour ak Sonko ni nga ko waxee. depuis 94 milliards non dama lay wax non c'est-à-dire damay poser question. dama ne est-ce que wax jooju nga xam ne Mamour Diallo wax na ko te yow nga jàpp ni certifié na ko du accréditer la thèse du complot. xel mi ngi tey xaaral Malick. xel yëpp a tey. Malick il faut ñu déglunte xam nga lu tax d'abord chaque fois ma wax la ko fii Malick boo nee Aïssatou sa opinion nga wax da ngay fàtte man lan mooy chronique. je te renvoie vraiment à l'abécédaire journaliste voilà donc c'est pas ton opinion à toi c'est pas ton opinion c'est la mienne moo tax je fais une chronique donc sama opinion bi may wax nag c'est l'objet c'est pas toi la tienne et quand je suis ici je donne mon opinion d'où la chronique on est bien d'accord deuxièmement aussi je dis que bu ngeen ma dégloo rek ñu àgg si dama ne complot laa wax dama commencé par wax ne te yàgg naa ko wax ba ñu fi commencé ba léegi même chose laa wax dama ne complot amul récupération politiquement maa ngi ñëw. est-ce que loolu war na ci am. non waru ci am moom dégg moom laa commencé Chérif loolu laa ko dégg ma ne la Mamour Diallo li Mamour Malick wax. defal nànk Malick loolu laa la wax dama la bu tëjoo rek du ma tax fi di wax dama am temps wax ci lu tëjoo. li mu tëj moo tax ma wax dama la ne. Mamour Diallo. d'abord nee naa moo wax man gëm naa ne moom la. moo da nga may déglu ak xel bañ a demee passion. Mamour Diallo wax naa li mu fekk Ousmane Sonko. c'est dégueulasse récupération politique la warul am ci politique warul am ci kenn mooy yow Fatou ku ne am na sa noonu personnel wala privé nga yëg nga ñàkk ko yëg. sa noonu nag boo ko yéenewul jaam nga yëg ne am na lu ko daal nga profité ci lii laa wax je dis. parce que lu tax man mënuma gëm jusqu'à la preuve du contraire complot mooy Ousmane Sonko Seydina Ousmane Sonko mu sell mu yiw mu baax bi moo jóge këram kenn dorogé ko kenn defu ko dara kenn forcé ko kenn plan wu ko moo jóge këram bàyyi ñaari soxnaam foofa waaxu dem ci Adji Sarr. mais nee na doon faju ji. waaw xam nga faju bi Fatou nee naa la. wax dëgg yàlla Adji Sarr de ku ne xam na ne deful daraay faju bu dee faju donc Ousmane Sonko xam na fu ñuy fajoo. mais Aïssatou mais traitement bi ñu def ci dossier bi après xëy na moom mooy tey xam nga Ousmane Seye def naa mi ngi koy wax ci Vox Populi maanaam l'opinion aussi. bu fekkee mais moom la xam nga moo tax ma ne guerre des hommes ci laay ñëw xam nga guerre boobu ci laa lay wax nii. ci laa ñëw. dama ne. ba mu jógee moom Ousmane Sonko waaxu ba ci Sweet Beauté seeti Adji Sarr demu fa benn yoon demu fa ñaar yoon demu fa ñetti yoon muy dem ba mu demee nit ñi xam ne daf fay dem mooy noonoom yi xam ne daf fay dem ñu dugg profité ak nañu profité wee enfin jamais naka daal léegi nag li nga wax ne Chérif ci laay ñëw tontu la xam nga d'abord c'est regrettable xam nga mais je te dis que Mamour Diallo implication ci dossier bi lu regrettable la. lu tey xel la. Malick regrettable mooy lan ci olof yoo tamit yow nag yaa ngi bëgg a wane sa fi nga bokk ah. bokkuma non déedéet fi nga bokk la mi ngi bëgg a feeñ. Malick waaw déedéet Malick laaju Malick day joxe opinion te waru joxe opinion mën naa war a joxe sama bos. ah déedéet. léegi ma ñëw waaw léegi implication Mamour Diallo xam nga tey ji bu Sonko keroog ba muy génn àdduna di génn moom musul tudd Mamour Diallo te li mu sekk ak Mamour Diallo xam nañ ko. mais complot lay wax. waaw non Sonko yamul ci complot Sonko yamul ci complot dafa tudd ñan ñoo koy comploté dane Macky Sall la ak nguurum loolu la wax bu ne woon Mamour Diallo la xam nga benn ginnaaw bu jóg mais dane Macky Sall te xëy na ba mu naan Macky Sall xalaatoon na ay noonu parce que c'est de bonne guerre moom Sonko ba mu jekkoo saa yu jekkoo ñoom Macky Sall def leen ko ñii aussi bañ jekkoo def ko tey wax nañu moom Mamour Diallo mais bu ñu fi continuer di nga dégg yeneen léegi nag Fatou fu may ñëw di nga dégg yeneen yoo xam ne nee nañ audio yi kay des na voilà mais fu may ñëwee Fatou xam nga actuellement li tax ma tuddee sama chronique bi guerre des audios
bataille de l'opinion mooy Ousmane Seye wax et tout ça c'est de bonne guerre parce que d'abord fii Sénégal dañu tàmm ne procès ak affaire justice yi ci mbedd mi la d'abord boo xoolee boobu ba léegi benn camp mooy wax benn camp bi wax mooy ñoo génneel en tout cas audio yi génn na audio boobu yooyu génn nag effectivement ku ko dégg da ngay xam ne camp be favorable peut-être ak nguur gi. waaw mais dooguma la bëggoon naa la laaj foofu est-ce que fi jamono toll ak fi dossier bi toll dañoo war a yem rek ci déglu audio bàyyi est-ce que warul nag quand même. laaj enquête bu am solo. man nag Faty fan la féete. man nag Faty vraiment yàgg nga ma nekk ci mais ci plateau bi yaa ma ci dàqal ñëpp parce que yow yu pertinent ngay wax waxoo benn parparloo ruube woo parparloo kii day parparloo kii day ruube kii nag man daf ma bëgg kii c'est la Suisse Marcel Maron c'est la Suisse mais Faty ma ñëw parce que audio yi laay wax mooy te finalité bi loolu la ndaxte xam nga guerre audio yi parce que ay avocat Sonko mën nañ ko def arme parce que mais Chérif xaaral wax la boo seetloo ñu ngi li yi génn camp bee la favorable mais beneen camp bi comme ni ma la waxee sànq audio yaa ngi doog génn fii ñu fi nekk ay journaliste lañu te ñunu journaliste sax c'est que ñu doon nekk journaliste ñooy taxaw di wax soi-disant ay activistes ñu leen jox ay affaires ñuy wax waxuma la ñun ñi nekk ci ku nekk ju ñun moo tamit procès bi Fatou ci laay moom laay jeexalee ku nekk su ñun xam ne ñii bu ñu yoree audio en face kenn déglu ñu dañ ne patt toog bopp bi waxu gunu de waaye en face tamit ñii ay audio lañ yor waaye en face lañ la yor est-ce que en face yoruñu lu gën a garaaw audio yoruñu ay vidéo c'est une question que je pose léegi loolu yëpp nag xam nga lan moo koy leeral li ma yàgg a wax fii ñëpp di ko wax mooy procès bi Macky Sall laay waxal ndax yàgg naa wax ne moo pañe réew mi moo pañe town bi fi mu ne Sénégalais yi ñun lu ñuy may ñun parce que ñun Sénégal dañoo sonn ci affaire Adji Sarr ak Ousmane Sonko on en a assez dañoo am problème existentiel yu gën a fort affaire yu ñaari nit kee dem fee joxe yaramam ñu naan ñu maase ko 4 mai 2 mai 3 mai et cetera mu taxaw dañ maa comploté kee ne complot wu ma nangam dañoo sonn li des mooy nañ tëgg beeg si fee tribunal nañu woote procès waaw non kii Chérif xam nga lenn ci justice bi neex na ma mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mu yiw mu baax mi ekk pros ba mu ne le 6 avril lañ may déglu laa bëgg auditionné nañ ma auditionné nangam te day cinéma yàqamtiwul procès ba ndax procès ba dafa nar a xew lu leer la man procès bi dama ko yàqamti ndax Sénégal non mais procès foog ma am non Chérif kaay ma wax la tu sais procès ala kulli aali dafay am kaay ma wax la Chérif kaay ma wax la fii bu ñu xam nga ñu taal dëkk bi te di yàqal Ousmane Sonko mu sell mu baax mu yiw mi lu ko nar a taal nañ fexe ba dugg si naan procès amul dossier classé sans suite parce que loolu c'est ce que Chérif xaaral kaay ma wax la parce que Chérif loolu laay wax Chérif moom laa non parce que Malick li nga wax dëgg la parce que dafa am d'abord une plainte. Daouda Mine toog na fi leeral. non man dugguma si ay affaire ñoom Daouda Mine seen affaire de justice ak yooyu. waaw non bañ biram justice. waaw mais attends man Chérif xaaral wax la dama ne. Chérif nag Chérif il faut que. non pas dañuy fàttali. procès de force du dafa am. procès bëgg na procès dëgg ma wax la procès dina am force parce que d'abord il y a eu des morts Ousmane Sonko pour la poursuite de sa carrière politique mu nice clean zen ndax lii da koy topp comme herpès foog Sénégalais yi publiquement ñëpp xam fan la dëgg lee xam nga dëgg bi du ay nit toog fee muy wax loolu foog procès am Macky Sall na lu mu mën a jàppalee nu mu gagné par exemple waaw mooy li maître Ousmane Seye wax par exemple la bataille de l'opinion dafa mel ni moom daf ko gagné est-ce que loolu mënul am njeexital ci procès bu amee xam nga moom laa xam nga njeexital boobu maa li nga wax dëgg la mën na am parce que bataille de l'opinion tamit dama jàpp ne volontairement ñëpp stratégiquement ñoo bàyyi li xew parce que boo seetloo pour man dama jàpp ne te loolu sax dafa baax si Macky Sall ndaxte xam nga Mamour Diallo mi génn rek xaw na am na yu xajam léegi buñ si boolee nag ñee tam xam Macky Sall am na ay répondeurs il faut que les gens se posent des bonnes questions pourquoi répondeur automatique yu Macky Sall il en a
des milliards man la ma je suis sûr que moo leen noppiloo ñu bàyyi procès parce que je te dis bataille de l'opinion kii gañ lii première marche xam nga xeex ku ñu ko yuux yaa ragal première marche moo naan bataille de l'opinion waaye njëggi sarax ba fee la procès tribunal nañ toog tribunal Adji Sarr daagu ñëw Ousmane Sarr mu Seydina Ousmane Sonko mu yiw mu sell mu toog aji wax baat ak tontu avocat yi ñoo metti Abdou Dialy Kane laaj Ousmane Sonko ay avocat wu maître Cheikh Koureyssi ba nga xam ne dama ko bëgg sama biir xol ak maître Bamba Cissé tontu dëgg bi leer Sénégal yi foog ñu xam Ousmane Sonko qu'est-ce qui s'est passé dans le secret de la chambre de xaw ma chambre la xaw ma lan seen ruq boobu nekk cabine Sweet Beauté Ousmane Sonko ak Adji Sarr qu'est-ce qu'ils ont fait dedans ba Adji Sarr génn wax loolu foog mu leer Ousmane Sonko mënul fexe avec ses énergumènes mënul fexe ba loolu bañ a leer dina leer dina tax a jàkkaarloo juge ba très bien merci beaucoup Aïssatou jërëjëf Aïssatou merci beaucoup.